maa ngi nuyu ñëpp di jiital si nuyoo bi donc monsieur le maire Cheikh Ahmed Tidiane Ba di nuyu nag autorités yi ñi fi toog ñëpp maa ngi leen di nuyu sama famille sama mbokk yi ñi fi nekk ñëpp maa leen di nuyu di leen sant di sant aussi waa koñ bi waa rue 19 yéen ñëpp maa leen di sant parce que yéen ñëpp gis naa ni génn ngeen am na seex ñoo xam ne abale nañ seen balcon pour meeting bi donc awma seen fay wax ji nag du yàgg parce que toogaay bi yàgg na trop li ma ci mën a wax rek mooy ñun dañoo war a jóg jàppale suñu bopp ànd ak Cheikh Ba jàppale Cheikh Ba jàppale wuñ ko suñu bopp la ñuy jàppale tey jii bu ñu xasee ba jóg di ànd ak donc Cheikh Ba c'est pas pour ses beaux yeux c'est pas parce que aussi nit ku baax la mais c'est parce que moom mooy njëriñu Médina nañu yeewu xam ni même booy topp nit pour ay valeurs yi muy incarner comme Cheikh Ba dañ koy topp parce que moom moo mën a yóbbu Médina fi nga xam ne moom lañ bëgg mu yegg fa te Cheikh Ba dégg naa ñuy wax ci waxu liste Cheikh Ba mais Cheikh Ba ay vainqueur rek la àndal tey jii boo seetee mais boo leen seetloo ñi ànd ak Cheikh Ba boo leen xoolee les élus de valeur yi mu àndal boo leen xoolee ñi mu investi boo leen xoolee nit ñu baax ñu topp ci ginnaaw mais xool leen président bi ñi fi nekk ay nit ñu baax rek maa ngi wax waxu vainqueur boo jëlee tey ku mel ni Paco Jackson c'est un vainqueur day gagné nga jël ku mel ni Ousmane Ndiaye day gagné nga jël ku mel ni Baba Diaw mii bi mu ñëwee ànd ak Cheikh Ba ba léegi daf ci indi yokkute indi ci xawarte indi ci mbooloo Baba Diaw vainqueur la man mii ma leen di wax man Baba la léegi fi may terminer parce que wax ji yàgg na fi may terminer 2019 fii laa woote woon benn meeting ne ñun Médina dañu war a donc topp si ginnaaw Cheikh Ba ndax mu dimbali président Macky Sall mu gagné Médina yàlla def na ko 2022 2021 moo woote waat si meeting na dañu war a jàppale Cheikh Ba mu dem jëli maire bi te incha allah noonu lañ koy jàppale waat mu dem jëli maire bi